Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bokki jullit yi xar mi ma jàkkaarlool nii gis ngeen ko nii moom am kuy la moom la nurool gis nga ko nii béjjën yi ak bopp bi bopp xar mu góor la léegi nag boo ko xoolee moom jëmm ji itam jëmmi xar mu góor la lay jox waaye boo ñëwee fii ci suuf fi nga xam ne si fi la sàkkara si war a ne fii moom dara newu fi waaye nag li nga xam ne si mooy ànd ak sàkkara yi muy xuur yi moom lang na waaye boo yëkkatee geen bi nii lii nga seen nii moom fi la waa yàlla yi nekk maanaam fi lay sawe fii ci gannaaw gi nii li muy sawe fi lay ne sàkkara su tuuti nag moo fi nekk waaye mi ngi nataal noonu wante nag boo xoolee lee di lang ci diggante tànk yi mooy li ñuy wax xuur yi moom mooy ànd ak sàkkara si kon lii ci gannaaw fi la sàkkara si feeñe fi lay sawe waaye boo xoolee jëmm ji yëpp moom jëmmi xar mu góor la lay jox ndax gis nga bopp bi nii béjjën yeeg yëpp ñëw na léegi kon xar mi moom la ñu tuddee xunsa muskil nag dañuy laaj ba xam est-ce que mat na tabaski wala déet loolu question la bu ñuy laaj borom xam-xam yëpp ñoo ngi leen di teewlu nag wasalaamualeykum wa rahmatullah. wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa ci minute yu néew rek ñu jéem a tontu ci laaj bopp ñu xëye ba léegi ñu ngi koy gis ay mbokk di ko laaj ci am xar moo xam ni ñu bari ci yéen gis ngeen ko fii sek sub xar mu góor daan nekk ci moom newul foofu fan la nekk fa sek sub xar mu jigéen daan nekk kimtaanu yàlla nag léeg-léeg mu wan koy jaam waaye xar mi li daan lang ci xar mu góor fay tolloog tànki gannaaw ya boo demee danga ko fay fekk ma nga fay lang te la fa daa lang ndem xar mi góor la moo fay lang cër bim daan tuuree ndox ñu fekk ko mu sax ci suufu gen gi tolloog fa xar mu jigéen daan tuuree ndox waa ji doon filmer xar mi nag di ci samp ab laaj moo jox xar mi tur wum tuddul ndax moo ni xar mi xunsa muskil la fekk xar mi tuddul noonu du xunsa muskil de xar mi bu dee nim wax xar mu góor la te kon mat nam tabaski am xar la di xar la de te bu doon jigéen nit mat tabaski faf nag muy góor waaye du xunsa muskil buñ ko daan jàng ci téere yi dañ naan koo xam ni day am sexub góor am sexub jigéen dañ naan kii xunsaa la xunsaa waaye suñ xamee ñaari sexe yi ban mooy dox booba la am na ñaari sexe yépp waaye buy tuur ndox sexe góor bi lay tuuree ndox dañ naan góor la donte am na ñaar yépp am na ñaar yépp waaye buy tuur ndox sexe jigéen bi lay tuuree ndox dañ naan jigéen la donte am na ñaar yépp waaye bu ñaar yépp di dox nag léeg-léeg nga gis ko mu tuur ndox ci sexe góor léeg-léeg nga gis ko mu tuur ndox ci sexe jigéen dañ naan ban moo ëpp lim koy tuuree ndox ñu ne bu góor bi moo ëpp li muy tuuree ndox de ñu ne kon góor la bu dee bu jigéen bi ëpp lim koy tuuree ndox ñu ne jigéen waaye bu dee ñaar yëpp ñooy dox bu doon nit la mën nga ni am nay ween ñu ne est-ce que kon du jigéen mu saxob sikkim
ñu ni waaw kii est-ce que du góor kon léeg-léeg mu tuuree ndox bee léeg-léeg mu tuuree ndox bii mënuñ ni bii moo ëpp lu mu koy tuuree ndox boobu nag lañ naan xunsa muskil kooku la ñuy jàng naan matul imaam bu ñëwee ci miraas nag moom indi fa coow lu baree bare ndax doo xam cëru góor nga koy sédd wala cëru jigéen waaye lislaam rek la na lépp mais xar mi nag àggul foofu xar mi moom cëru góor la am fan la ko sax fa cëru jigéen daan sax kon góor la rek kon mat nam tabaski te bu doon jigéen nit mat tabaski dégg nga wallahu taala ala wa aalam